fils de père ziar naa la jàkkaarloo leen fils de père maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw nuyoon lu tax mooy mag kat maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu assistance bi yëpp li fay nekk fii. bàyyi ko ne ngeen jegante. yéen baal àq bu baax a baax si retard bi maa ngi nuyu suñu yaay booy di nuyu ñëpp di nuyu sponsor yi ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale si bis bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Kër Massar population Kër Massar bi yëpp Géejawaay ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu suma famille di leen sàkku ñaan si ñoom bu baax a baax di ñaanal suma yaay fi mu tëdd yàlla yërëm ko ak bépp way daw la ñu nekk si lal hôpital yi yàlla génne leen si ñu nekk si kaso yi tamit maa ngi nuyu ñëpp waaw di leen wax maa leen di sant bu baax ñu doon rêvé ànd ak man ba bés bii nii ñoom ñëpp am ay natt maa leen di ñaanal yàlla jëlee leen fa waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi bëggee ñëpp di sant yàlla bu baax a baax nuyu suma mag waa booy jinne jabaram déggee di nuyu suma gars yi ma àndal si suuf gis naa déplacement bi ñu def maa ngi ngir man maa ngi di nuyu bu baax a baax moom nee na maa ko mag waaw maa ngi la ku la gën a gudd sikkim gën la gudd karaw te kuusu bu tàcc yu bëree karaw moo tax waaw loolu am na tekkee fa su naaru góor yi mu xàmmee gawar yi ñëwal auzu billah bismillah ina wala yàlla jërëjëf Serigne Touba yaroo la maam Cheikh Ibra Fall ginnaaw ma sant yàlla jur ci yonent bi sant sama ñaari waajur maa ngi sant waa Fass Mbaw ga ma dëkk di sant waa Bawol di sant waa Ndakaaru di nuyu sama gars yi maanaam ku ci mel ni Caatu Ndakaaru maa ngi koy nuyu bu baax a baax Boy Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Talla ñoom Def maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom Serif di nuyu sama ménageur Père Seydou maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu suñu papa yi toog fi yëpp Abdoulaye ñoom ñëpp maakaan ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. la nga waxoon yaa ngi ci ba léegi. man lu ma wax loolu lay def ci kattanu yàlla. fàttale ko. mu ne ko maa la mën. ma ne ndax li nga waxoon yaa ngi ci wala nga fàttali ñu ko. ma ne la ma waxoon dem ak bëri dem ci laa nekk ba léegi. yaa man maa mën maa doole maa dàq xeex maa ko doole téeméeri junni yoon mais nag yàllaay maye ndam waaw mais bu taxawee bu ñu bëri 2 minutes xaw ma damay daan xaw ma dama koy daan. ci xeex wala ci bëri. daa bañ a xewal sax. Lamine man du ma ngaaka man kaayam laa dëkk doomu kaayam laa pire dur kii moom nee ko mu def nànk moom ak ay magam dinaa ko bëreloo làmb ju jafe dinaa ko bëreloo làmb ju compliqué dinaa ko bëreloo làmb ju mel ni yaane ma maane la ay wax ah moom yàlla rek mais kii maa moom ci génn rek ak suule taxaw de wala ma gaañ maa ko mën maa ko doole billaay wala ñu taxaw maa jóg li may liggéey du pour parce que alxuraanu koy bon alxuraan la ñoom ñaar nañ ko waxante. làmb ji jaay na boppam waaw ñun ñaar ñëpp ay xale lañ def nañ suñuy përëm ba daje ñu ngi rafetlu bu baax ki nga xam ne mooy Mame Cheikh production si li mu def woo presse bi defal ñu événement bu am buzz donc ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu koy ñaan li muy yaakaar si ñun li mu bëgg si ñun yàlla na ko yàlla moo tali maa ngi woo population wu Kër Massar bi di nuyu monsieur le maire Adama Sarr. daa teel a woote. waxal ci combat muy woote monsieur le maire. boo xaarul dina woote dina war a woote. mais voyage bi mu des moom xel mee fi newul nag fii mu ne nii ba mu gisee ba léegi mu mooy xool. mu doon man xale laa ñi ma yor dañ may xaar bu ma doon champion man ay wax mayu ma ko jëf moo ma koy may dama liggéey ba nit ñi xam ma du ay wax moo may may fii ñoo jëf du ay wax moom koy yóbbu le 15 juin mu xam ne 15 juin jéeg bi moo koy attan man ak moom wax amatu fa place dañ ñaan yàlla wér tal ak fekkee tabaski si jàmm ñu ñëw jox amateur yi ndëwanal moom si jëm boppam bu dee daanaka la champion la ñun nañ bëggal amateur yi moom xale la man xale laa dañ taxaw ñu jàmmaarloo man ak yow nañ jàmmaarloo combat jàmbaar dëgg ñu bëre. combat bu métti nga bëgg sa diggante. du ma bëre ak moom 2 minutes soobee yàlla. alors dee ma ko gënal dee man yaa ma waa bool waaye bay ñëw fii di nekk fii ba kii naan damay wiiri dem
xalaatuma ko. bu arbitre wàcce loxo may daanu rek ci kaw dama koy gaañ. da nga koy gaañ moom da combat métti la bëgg ni muy waxee nii. waaw ki day naxante rek. billahi wallahi taala ci naxante la ne te maa ko gën a xale maa ko expérience téeméeri junni yoon. mais da nga ko dàq bëre fils de bébé. maa ko dàq bëre maa ko doole maa ko lépp barki Seexul Xadim mais yàllaay maye nag su ko mayee ndaw bi tam dañu ko xam ne yàllaa ko may ñu nangu ko mais bu taxawee dëggal moom yàlla gën ci dama koy dóoram ba dege sa tuuti jinne waaw Lamine loolu man du ma si toog xam nga la moo tax ki dàq bëre ki ëpp doole ki mën góor balaa ngaa xam nga ñam ko bu ñëwee lu mu kum daje moom lu mu mën si man rek naka def lu mu mën si man rek naka def maa ngi ñaan yàlla ndam waaw maa ngi ñaan yàlla ndam rek incha allah taxaw rek rumpum jooju di damay xalaat rumpum pare dem avance ba xam naa ne billahi wallahi doole xale doole maa ko doole téeméeri junni yoon mbaa umpale woo kii nag parce que nag xam naa ko boole bu ma jëlee avance bu ma sëtee laa dem seetaani ko bi xam naa li ma koy daan waaw man kenn du ma conseil parce que alxuraan ko sama premier combat sama deuxième combat kenn mosul dama ñu ko ñi nga doon maa ngi dem xoole sama adversaire lu muy bëree ma ne kii yëg lii laa koy daan dem sama yoon lamb bu ci génnee entraînement parce que alxuraan ko ni bàyyi ko billahi wallahi taala seen yii bi ne man du man entraînement laa dugg parce que alxuraan ko yàlla yàlla lii nii mel ni kuy jaay ay yu ma woon koy si jaay bu mu xaar ni Lamine waaw man dama fay ñëw pour woo population Kër Massar di nga leen woo kii grand combat la da ngay woote ba doyal kii sama diggante ak moom man yàkkamtiwu ma ko ndax day am looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés maa ngi woo monsieur le maire Adama Sarr di nga leen woo ñoom ñëpp man dama amatul lu may wax ak moom si ay dàgg sax laa la wax la amatuma ko Adama Sarr dina ñëw jàppale Comme parce que grand combat non non xam nga am jaay jox ko Diop ñaari nit da koy def man amatuma lu ma wax dàgg sax mais laa ne fii bu leen jaay joxoon Diop nag mais da nga jaaxal mosoo am bu ñëwee sama adversaire bu la woote ba ñëwee ñëw nii. sax woote kon lu fi ne fi ma teg ma ne fi ma teg sama bët waaw. ñi ma war a bëri si làmb kii moo si gën a ndaw moom mi pourtant su mbër muy bëre di xeex la di xeex di bëre yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bis bi yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bis bi fi sa même booy bi nag mere na la de mere na la lool moo xam ne man waruma lu ko neex de barke alxuraan ko ñaata da daa xam mais bii mer ma na ne de la waruma lu ko neex man la fils de BM xool laa dëkk dañu am ci man yaakaar waaw waaw yow doo fils de BM yow fils de jinne nga da ngay mën dëbb sama tawax ndaw bu ñu yónni maa la mën fuuf maa la mën fuuf waaye bu suuflee taxaw ba boo mënee waaye bu suuflee nag taxaw yéen ñaar nag gisuma ci dawkat de kenn mësul arrière parce que Seydina Mouhamed dina arrière par force maa ko gën a téeméeri junni yoon topp bi lay bëreel combat bi dama koo fonk waaw du moom nee na man naa taxaw waaw comme moom mu ngi may demandé bu ma moom man ma taxaw gëm naa ne moom du arrière nañ daje lu mu jooj te di nga dégg yàq yu rek bu leer naa rek doolee xale doolee mag nee nañ tax ah kii lay xaru billahi kii lay xaru kii da laa magee lu bëri li ngay wax nii waaye kii moom mag ci rek aussi loolu lépp mooy waaw kii mag la de mag si yaxul xadim mag la kii bañ koy daan arrondissement maa ngi fii moo andi bañ koy daan arrondissement laa la wax bëriwul ma sax foo ma dama dinaa bëri dé boobu maa ngi dem yàlla si Moussa Guy bi muy bëre booy bi dëkk Fass waaw caatu montagne bi seetaan naa ko non non booy bi Moussa Guy bi mu jël daan bi te mu dëkk Fass njoon ah Fallou la Fallou la dictionnaire waaw moom mii gën a ñëwee daan ko seetaan naa ko kon da ngaa topp ki topp na la de jinne seetaan naa li comme ah jinne bu nag ki topp dina def musul mel ni man de lii ma jaaxal sax changé nga nag booy dalal rek ah jinne dina ko fi mu war a topp de. comme ah fi mu jëm war na ko. fi mu jëm war na ko combat bi def na ko. mu ne la waaye kii da dawul coono xanaa mu la nga taxawee nañu ñun fi mu ne nit yaay wallaay jéema la wax bala nga weet iris fii ngay king nu muy bañ a maye waxal man nii ngay nii man nga king wala man du wallaa dëgg parce que Seydina Mouhamed nga wax ak ngay jooy ak nga reelaa yemale bu arbitre di wàcce loxo man si kaw loolu moom par force la mais woon nga jéem wax fii li ngay wax pare na ci. moo tax léegi pare bi Mbaye Diouf. waaw borom asale représentant mu ngi ne. ayca Mbaye Diouf kaay wuy fii Lamine ah représentant ah Mbaye Diouf ah borom asale la ne Aliou waaw borom asale ko diir waa ñooñu si su ngay laaj ndax doyoon na ku ko moom mais ñuy wax loolu muy bañ ku moom lii non kii moom nee na amatul lu muy wax ak yow. ku moom man lii tam aw mënu may wax ak moom wala kees
incha allah soobee yàlla. ku ko moom. aywa kan mooy njëkk a woote mu ubbiwoon kon mooy njëkk a woote ah aywa Jinne bàyyi la nga woote. waaw Lamine maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yeneen bi di ñaanal suma maam yàlla bàyyi ko ba fekkee sama njëriñ di sant bu baax sumay xarit gis naa ni may taxawoo gis naa ni may jàppale 3 mois ñu ngi fanaan sama kër maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax di leen wax yéen yëpp ma leen te kii yéen yëpp ma leen te kii yëpp ma la 15 jours incha allah yéen xaar leen ma foofu yéen maa ngi nuyu ku si mel ni monsieur le maire Adama Sarr suñu maire gis nañ bu baax ni ñuy jàppale ñun waa Kër Massar ku dem maire ba gis na mu feesee dell si période tabaski bi ngay def ay social boo demee si terrain de foot yi yaa si mën bu ñëwee si làmb ji tamit ñaa ngi jàppale mbër yi 15 bologu billet laa jël 15 bologu billet 15 bologu billet laa jël maire population Kër Massar ñoo ma yónni soxlawuñu dara lu dul nga jëndal ñu billet yëpp ñoom ñu mën a ñëw stade ak jumtukaay yi leen di jëlee Kër Massar andi leen lu si mel ni ay car donc yu maire ñu ngi lay woo si loolu regroupement bi ñun ñëpp ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàppal ci lépp loo xam ne moom mooy suñuy jumtukaay si làmb ji grand combat la ñu am man maa ngi woo képp kuy doomu Kër Massar maa ngi lay woo maa ngi woo ñëpp man bàyyi ma benn secteur lii sama premier grand combat te damaa bëgg a wane sama bopp waaw doo lay jël nag ndox la man Kër Massar man waaw fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee donc amul kenn koo xam ne man maa ngi lay tàllal loxo si làmb ji pour nga ñëw jàppale ma bu baax a baax a baax di si woo ku si mel ni maa ngi woo ku si mel ni Ama États-Unis maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji mu ñëw jàpp si bu baax di si woo ku si mel ni Mbaye di foncé maa ngi koy woo bu ñëw jàpp si bu baax a baax di si